jërëjëf salaatu wa salaamu ala rasulillahi ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbooloo bi di leen ndokkeel di amati mbégte ak kontante ci xadara wi ak ci ñooñ xadara bi di wax ne lii rafet na lool lii taaru na lool waxtaan yi ma dégg fii doyoon na ma wëliis ma sax zakkat ndax ku jur njaboot gu mel nii su la neexee nga nopp lépp li nga bëgg a wax mbaa lu war a kaas sa njaboot gi toog nañ man la ko kaase man la ko waxal loolu sa nañ ci al baax a baax coori nag coori bëri na lool comme ni ko ak waxee zaman bi ci benn vidéo rek Sanga Njaay fi la fekk Sanga Njaay nee na yàlla fi la fekk asamaan ak suuf ak jaww loolu jëru coow loolu lu tuuti la ci waxu xam-xam ndax lu tax loolu ndax yow mi may inkaar xàmmee nga zaatu qabla tajli ak zaatu ba'da tajli ndax yow xàmmee nga zaatu qabla tajli ak zaatu ba'da tajli su fekkee xàmmee nga lii man nga kuur si Sanga Njaay bu dee xàmmee woo lii na nga ragal yàlla da nga ñëw ci Sanga nga lekk lii li tax nga wax lii dal la ndax xalifa yàlla boo gis si kaw suuf xalifatullahi fil ard lii saalika man raakum faqad raa rabbal bariyati xalifatullahi fil ard lii saalikum wala man raakum faqad raa rabbal bariyati son lii saalikum mbooloo lay doon xalifa nubbu am na xalifa wilaay am na xalifa xila am na lii saalikum boo li saalik nag dafa def mufrad bàyyi nag dafa ne xalifatullahi fil ardi li saalik nag koo képp koo gis nga yàllaay borom bi de te xalifa yàlla boo gis bi mu ñëwee ci alam bi fi la fekk asamaan suuf xalifa yàlla boo gis ci alam bi bi muy feeñ ci masar bi ñu xam ki ci gën a feeñ mooy Seydina Muhammad leena meel amalee asamaan suuf allahu nuuru samawati wal ardi déglul baax maslu nuurihi ka miskaatin fiiha misbah xamul ni miskaat bala ci àll ba mooy lamp tampet miskaat nag mooy yaram fiiha misbahu muy ruux lu tegu fii su jagg su jaaju boobu nag mooy xol bi kaanaxaa naka jëmo jooju nga xam ne kangal bi kaw ko bon duri biddi bu leer waaye yuux na si Mubarak biddi bu leer muy ruuw yunus Yàlla Muhammad dina sàcc yërama Cheikh yan nag lii ma sët Mubarak lii mooy saytoo ci Mubarak mooy yërama Cheikh yan biddi bu leer muy ruuw ka fa dugg bu liggéey foofu nag ba tàkk laa sakkite wala xarbiya parce que lamp xase tàkk rek teen ko ak soo amut lamp sa taal lamp nga xool
bu tàkkee rek dañ ko sotti du am léegi moo day wër nit yëpp loolu mooy xalifa yàlla ci kursi bu tawee lampe bi rek laa sakate wala xarib ya yakkaaru saytu yuddi wala lam tam sës naaru nuuru ala nduur yëf dii nag waaye baa nga fii la yàq fii la soxla woon yëf yi laaw li lu may sax léegi yàlla dafay xamal ku ko neex xamuloo ko noppi sa nga njaay wax rek ne yàlla fi la fekk asamaan ak suuf rek nga bëgg a tiit fo ban yàlla ngay wax yow loo tuddee yàlla ma xëy yàlla bi ngay wax noonu maanaam gën a xam foofu tey xam na ne asamaan su yàlla ko bind loolu ñu dof sa doom sax xam ne asamaan su yàlla koy def yàlla kay bu goo ngay wax nag yàlla boo xam ne moo ne kon tams wal xama foofu mooy adu tams wal xama kee ja été dans son essence divine foofu laa sifatan asamaan amagul wala isman suuf amagul wala xilaafatan jaww amagul wala ay na wala kayfa dara amagul boobu mooy yàlla bind asamaan suuf daa xool ngeen ci léegi bi bàyyi na dolli bii yow man si fa génn asamaan yéeg way yow moon isma génn suuf wàcc wa saalisan jaww taxaw bu ma xuwul ilaw ne binaaw kii ne si maqam yii nag boo ci ba dëgg nit dama taxee kàlla du yontu bi kon xalifa yàlla bi fii la fekk asamaan suuf binaa yisri binaa bàyyi xoolu yunteel Muhammad ne ko raaytu rasulillahi aynan li nga xamante bii yett di man bal la bi maa mahin ma nga xam ne xam mooy àllu kes nekk dandu bi yow man wa yow man wa saay san asamaan am suuf am jaww am te lii nag wa maa huwa illaa wa nabi lépp ñun mu ngi ca xëy bi dañuy isaroo ci maqaam yi yëpp bàyyi ma ko wa maa huwa illaa wa nabi binaa yasri waaye fu ñu fii nag ilaa xadaraati ñu ngi ñu di bii yoo xam ne laa ëpp bi sirha li seydin wala amrin bi sànni wala sukri moo tax asamaan suuf xatu ñu dem san sax wax na ne ba mu dee bëgg sama borom ba mu dee bëgg si yàlla dafa mel ni asamaan suuf yëpp dafa dee kullum xadmaatu la wax bàyyi ñëw radiyallahu anhu fekk fi asamaan fekk suuf fekk jaww taal taxaw monsieur Ibrahima dana laa ilaaha illa asamaan na parax dellu asamaan suuf na parax dellu nubbu jaww na parax dellu xilaaf boo ci indi ba xam asamaan def na toy daw xaqatu ma dugg fa delloo parce que fa mu ci sana bi bàyyi laa ilaaha ñëpp di suuf na bërët daw du xaqatu ahmar yi làqu ci jaww ña bërët dem dugub xilaaf laay tabaraka wa taala ndox mi ne bërët toog nag man naa sut na ma sama xol yi toog wakan xas waxalal maay kon xalifa yàlla bi ci kaw suuf si xalifatullahi fil ardi bi ci kaw suuf si bii billahi la si laa ilaha illa moom ak yàlla ku ko def ñaar safara nga jëm allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu allahu wa rasulu ma ne loo ñàkk ñàkk a foog bul weddi yàlla bul gañ sa bopp dama ne allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu yàlla wut an yurduhuma te itam si nag moom bi mu ñëwee ci kaw suuf si saxeet bii fii fekk asamaan suuf te mooy xalifa ci kaw suuf si man tamit ñee ne fa firu ilallah daaw jëm ci yàlla gars yi daw mu ne fu ngeen jëm seen yàlla ma xëy bi moomu bu mu yéen sa yàlla shahada bi allahu akbar seen yàlla ma xëy bi boobu ngeen yaakaar ne am na bu mu yéen sa yàlla xëy bi seen yàlla shahada bi toog yàlla mooy aalimul xëy bi wa shahada bu rahmaan rahim sallallahu alayhi wa sallam kon nag fafiru ilallah doo jëm ci yàlla nga daw mooy la foo jëm yàlla wax ci Alxuraan ne annahum aqrabu ilayhi min hablil képp kenn ci yàlla moo ngi jég-jég suuma xof
yàlla mu ne ci alquran wa huwa maakum aynamaa kuntum fu ngi ñamal yàlla baa ngay ñaar bàyyil boobu alquran nee na waskur rabbaka fii def si kat tatooxa na nga wootul yàlla soo pënta nga ñàkk bàyyil boobu ñun sa taw na Makka jaayante alquran moo wax ne ina li seen yu bàyyi woon nag ina maa yu bàyyi laa yëpp daal foofu ay diin te fa ma naka sax fépp naa def si yoon yàlla moom képp ku jaayante yàlla ngay jaayante yàlla ngay jaayante loxo yàlla mën na ci ko loxo yëpp te loxo yooyu mën na ko ci loxo yàlla waaw mën na ko ci loxo gaa yi jaayante moom déggante bi boobu fi di fekk asamaan suuf bu dee saa da ngay firi boo ko jël dafa dem xare ba jamaraay ji mu tibb jamaraay ji jamaraay mooy suuf mu tibb ko muy bisam nii mu sabal ci laa ilaaha illa Muhammad sama ci abaa mu sabal jël mu sabal Omar mu sabal jël mu sabal Ousmane mu sabal jël mu sabal Ali mu sabal jël mu sabal mu sànni ko yàlla na ko maa ramayt is ramayt walakin Allahu rama wa maa ramayta mooy laa is ramayta mooy ilaa walakin Allah ilaa Allahu rama Allahu moo sànni te Allah mooy dóoru sifa dóoru mooy Seydina Muhammad alquran nee na fa ma ataa rasul fa ataa Allah ku dëgg yoon ci biir yàlla ko topp waaye xëy ku ma tax la yàlla yoon ci biir nit ku la gën a gis amul ci àddina bi gars yi am nañ photo ba ngeen bàyyi bàyyi sa nga njaay cool yi bëri na ku ci am xam-xam kaay nga toog ak moom moo gën man sama njaboot gi nga ndaw ñoo la man dama yar ak njaboot boo xam ne ñoo man fuuf bu ne fandaaw rek nga yaakaar gis ayaa awalan wa yaa axiran wa huwa zahiran wa yaa batan an nuuri kalla nasr xamuloo mooy lan ayaa awalan mooy kawnu bi wa yaa axiran mooy asamaan si huwa zahiran mooy suuf si wa yaa batan mooy jaww ji an nuuri yi ci leer gii boo xamee kalla nasr ñàkk na bu yàgg an nuuri yi kalla nasr bàyyi na kon nag boobu daa waaye bii xurbi waxta tam daa bi suuxatin wa yaa ajaban min baatin wax mu saay wala fi yaa min baatinin te boobu nag saay ne ko def baatin ba def li ba pare gaa yi mu ne nekk saay nii la gaa xam ne diw wa yaa ajaban min baatin wa saay fal asmaa wal awsaaf wala yàlla moo mën a bàyyi mu ma takkala te li ma nekk dëgg fal asmaa xam nga lan la mooy suuf si wal awsaaf xam nga lan la mooy waa asama wala kawnu mooy waa jaww ji lii haqiqatu xayru saak fal asmaa mooy waa kër Seex mooy waa wilaaya te ñooy suuf si wal awsaafu mooy waa asamaan te mooy Seydina Muhammad wal kawnu te mooy jaww ji mooy ko waa Cheikh Ibrahim lii soo xamee lii haqiqatu ay sax lii ma dégg dégg subhanahu wa taala sëñ bi sang jaay nee na sang jaay nee na yàlla bi nga xam ne mooy yàlla fi la fekk asamaan ak suuf yàlla bi nga xam ne rëboo nag moo fi jiitu asamaan ak suuf Allahu akbar gis nga yàlla ba ne kun kan la wa araf yàlla moom moo fi jiitu asamaan suuf moom fa ahbabtu an arafa mu bind asamaan fa xawtu xalqan yàlla bind suuf si fa taaruf lahum yàlla bind jaww ji yàlla feeñ nag ca benn xadar ne fii bii yàlla fekk bii yàlla ci moom yàlla fekk nga xamee tey nag xam yàlla fooy xam yàlla yàlla kenn xamee loolu cee la nga xam yàlla lan yarfa la ilallah lan yarfa la ilallah fay tayidoo ak diini diinaanu iman wa ishrak ak diini diinaanu iman kese ba asrak ñu ngi sant yàlla bu baax
audio yëpp nga dawal ku ne yaa ngi bëgg di ni nga ko waxee audio yi nu mu tudd di wax non fi muy daw YouTube bi non du YouTube bi rek réseaux sociaux WhatsApp ay liggéey créé laa man réseaux sociaux mu ngi fi ak yooyu xam naa yooyu groupe yi ba WhatsApp yi kenn yaa ngi dawal ñëpp ngi jël wuy boobu dugal seen groupe pour am ndam doo am ndam Baye Niass bi mu ñëwee fii Zahir bii juddoo tey ba ñeseen yaroo Koosi màggee mi da Baye fii fekk asamaan suuf anaahu doy na Baye na falaw bokk maa hindi minhum yakfuru ilan siwaaya awraw anaahu soo ko weddee Baye na bi kën si léegi na kon bi kën si yetin qad kuntu qabla taarufan taarraka ما كان يدور بساك الفداء كتب النبي وغلبت مساكم إلى هنا كنتم كما يشرك أصوات وفهم رب سؤال الله بايل إنكار متن بايل إنكار متن سونجن سويل جن كايرن سكجا جن كمال جن نقول موجن كل خمنة خنا لوني كت كل القرآن نينا am na yor li suñu ko wër sax an ansat wala kanta am ñu xam ne ñi incarné yàlla moo fi nekkoon asamaan suuf nekkoon na benn dakk léegi luy asamaan ak luy suuf luy asamaan ak luy suuf ci zahir bi asamaan a ngi nii suuf a ngi nii ci baatin bi xaqatul Muhammad xaqatul Ahmad ci baatin ruu yaram ci baatinu muy dal Muhammad may feeñ fële ànd ak Cheikh Ibrahima day la Cheikh Ibrahima asamaan suuf bàyyi moo la asamaan suuf xam ne da ngeen noppal moo gën ci yéen lii jurul commentaire lii jurul histoire lii jurul yéefaroo nit ma ne bu fekkee yéefa laa yi xaw ma lan ngeen ma ne kon xaw ma lan ngeen yow mi yàlla xiir ba mën a gis li ma wax ay kaafir pire lii may kaafir pire nag xam nga kaafir moo ko yàlla xiir rek su nga yàlla ak ko mën a wax ma ne xam ngeen ne bisri moo fi jiitu lépp sanni allahu sanni rahman sanni rahim taw ca alhamdulilah ca naqal ko taxawee ba mu neex mu sanni iyaaka na'budu iyaaka nasta'in inna sirata mustaqim ci maqaama la ba mu neex ko seet na am taaleen xëy na mu du xale war daal leen fan nekk moo tax na ci amin moo tax ci amin nag nekk mazhar nag kii moo fi li fekk asamaan suuf tëbal kër fenn bàyyi na awtu bi sakra wa inni hawtul qurra wal mutna wal jibala lu tax aroom lil baari bi ubisu jërijil daifun alilun shaibun lu tax lan bi xitaala leen nabi asib balaa sa war a def dalaa xanaa yow dégg dégg yàlla te noppul yàlla mi bind asamaan suuf xamu leen ko yàlla ku fa dem mu effacé la soo ko bëggee jege mu ñàkkal la te ba fa nekk doo jëriñ yàlla boobu doo fa jëriñ moo tax bàyyi ñu sax la wax ci benn kaset bu doy waar di baax ne dafa am ñaari taal bi doon tar bii ci abis sëriñ mu ñu tar bi ba mu yàgg benn sëriñ bi am photo benn taal bi am photo dem toog kenn ki di ñëw ba mu yàgg sëriñ bi gisul benn taal bi sëriñ bi gisul taal bi mu ne diw ana diw mu ne ko ah diw de mën nga ñëwutu mu ne ko boo demee nga ne ko maa ngi koy laaj taalibe bi jamono taalibe ne ko sëriñ bi ne mu nga laaj bàyyi ñett lii que sa bàyyi ñes mu ne ko boo demee nga ne ko man lu mu fay wute di yàlla lu wute am naa ko fa lu mu fi wut léegi mu ñëw ko sëriñ bi ne ko xanaa xamoon ne mu gis la junne yoon mu gis ne ma ko gën yàlla bi gars yi gis nii ba ne moom rek moo fi nekk ba mu des moom rëboo la
yàlla bii nag mooy xëy na kii na boo ñëwee ba njëkk xamal xaqaayiq xamal nisab xamal asma xamal mazahir ñoom xadaraat ñoom awalim ñoom asalaat ñoom abadaat ñoom dawru shifa ñoom dawru ishmi ñoom dawru shaat ñoom boobu daal tag yàlla bee mën a xamal dara yàlla bii mën a xamal moom nit lay doon te fi nga sonn kon nañ xam li may wax lan la yaakaar ngeen inkaar lool sonn ngeen noppal leen ñëw leen ngi ci mën ngeen doppalu kon noppal leen waaye dafa waxoon ne ari fuhaadi wa sami wa ari lu tax antul kuf yar boone at di jalabi ari fuhaadi wa sami wa ari basari han ru'yatil kufri yarbu waqtini jalabi pour que bàyyi na ari fuhaadi noppal sama xol bi xol bay mooy jaww ji noppal ko wa samihi sama dégg noppal ko mooy asamaan si wa basiri noppal ko mooy suuf si lu tax pour ma gis ay kayifir ma gis ay masa yu am te réer mu zahir musiba la nga gis lii amal te gisoo ki amal ajani jalabi yaa ngi gis masaahir yi te gisoo ko mu zahir bi te masa ni la yàlla mu ne ci alquran xoolal pour nga xam ne yàlla wax na lépp inna aradna al amaana di xoolal xalifa ñëwul de ki yàlla amaana bi mooy yàlla ki nga jox ñëwul wàccagul atta asamaan am na suuf am jaw doj am inna aradna al amaana ala samawati ba jox ko asamaan yi daw wa xat na ak wal ardi suuf si daw wal jibaal doj yi daw fa abayna wasfaqa minha wa amala insanu kaamil kii moom feeñ te fi asamaan suuf te insaanu kaamil xam nga ku insaanu kaamil insaanu kaamil kuy kamal yàlla mooy kamal insaanu kaamil nan lan la alhamdulilah mutlaqan bi sadil baari suma salaamun alal muxtaari asru wujud markaz asraari shuru shuuni man min awal xaqa qadrihi maa ngi nuyu ñëpp di leen dëkk di leen saare wa salaamu alaykum